Dakar Dem Dikk. Pour contribuer à l'aménagement ainsi qu'à l'embellissement de la ville de Dakar, le leader du transport public de voyageurs au Sénégal, Dakar Dem Dikk, prévoit de nouveaux abribus sobres, élégants et modernes. En plus du confort, les abribus sont aussi pour les usagers un abri contre la pluie, le vent et le soleil tout au long de leur attente. Waykat bi di way teranga Sénégal binakat bi bind teranga Sénégal ginnaaw teranga jooju lañu ñu fétalil lu waay di wuyoo te koy nuroo daal. Bonjour à tout le monde, je m'appelle Monica Mendy, j'habite à Guédiawaye. Pour le service Dakar Dem Dikk, franchement c'est très bien parce que ça va nous permettre de bañ a nekk ci naaj bi et puis dinañ mën a toog am tuuti air et tout, c'est extraordinaire et c'est très bien fait, machallah. Je vous félicite. lépp luñ ci andi doomu réew mi ñoo ko moom lu waay di wuyoo te koy nuroo daal. Tamu namu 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 dum dum tamu namu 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 dum dum tamu namu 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 dum dum tired dum dum tired tamu namu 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 dum dum tamu namu. Bonjour, je m'appelle Nadi Daouda Sissoko et architecte de formation. Donc je vais donner mon avis en tant que client et professionnel sur les abribus. Je crois que les abribus ont leur fonction, ils ont un usage, c'est de protéger du soleil, de la surchauffe et de faire un espace paisible. Donc je trouve que c'est une excellente idée. Je suis à Dakar depuis 6 mois et je trouve que donc c'est les bienvenus. Nit ki ñëw si sa réew bu yegsee teeru ko sargal ko ba bu demee bëgg del si salti beeg mbalit meeg xet gu bon day feebar te day yàq ba kenn du ñeme sunu réew mi nit ki ñëw si sa réew bu yegsee teeru ko sargal ko ba bu demee bëgg del si ni say biir tafukat jublangi day yàq te day tax ba ne kenn du ñeme sunu réew mi nañu seetaat sunu bopp te nuuroo. waaw maa ngi tudd Abdou Diouf dëkk Bambilor. li ngeen def nii de lu rafet la les nouveaux abris vraiment ça permet donc de se protéger contre le soleil te aussi ndax di ngeen ko décentraliser bo Bambilor loolu daal laa gisoon ci lu ma leen di wax. sunu yéene ba bu ñu delloo bëgg del si nañu seetaat sunu bopp te nuuroo li ñuy woote. Tamu namu namu dum dum tamu namu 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 dum dum tamu namu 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 dum dum tired dum dum tired tamu namu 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 dum dum tamu namu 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 dum dum tamu namu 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 dum dum tired dum dum tired sama réew lay jaay sama réew maa ngi dafa def tay daay dafa def tay daay sama réew lay jaay sama réew lay jaay sama réew lay jaay sama réew lay jaay sama réew lay jaayu sama réew lay jaay sama réew lay jaay sama réew lay jaay sama réew lay jaay sama réew lay jaay